suñuy doom la ñu jiital ci ñoom tamit tawhid mooy tax leneen li ñu mën a jàng ci suuf ñu mën cee am xarañ dafay fekk li nga xamante ne moo waroon a déclencher ci moom yeewu na parce que xam nañu borom bi subhanahu wa taala jàngal leen tamit ñuy ñaanal seen bopp bañ a gis ne que paate rek mooy ñaan su boobaa boo génnee àddina rek problème mën naa am donte paatee la man rek mu koy teg ci boppam wala mu teg ko ci bopp rakkam defal ko ñaan boobu kooku ay jàngat la moo tax góor gu baax ba léegi nga xamante ne moo doon yedd doomam loolu la jëkkeeg moom mooy Luqmaan yàlla jàngal ñu ko alxuraan wa iz qaala Luqmaan li ibnihi wa huwa ya'izuhu yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun aziim wa wassayna al-insaana bi waalidayhi hamalathu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fii aamayn an ishkur lii wa li waalidayka wa ilayya al-masiir waaye wa in jaahadaaka alaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibuhumaa fid dunyaa ma'ruufan loolu la jëkk tax mu ne wa is qaala fàttaliku bu waxee Luqmaan li ibnihi doomam lan la ko wax yaa bu dee yow doomu doom laa tushrik bul bokkaale billaahi ci yàlla inna shirka naka bokkaale la zulmun tooñ la aziimun ju màgg waaye nag boo waxee naa dénk lañ la bi wàllu saa mer na ndax bàyyiwul téléphone mu ne ndax bàyyiwul téléphone téléphone am fii waaw bu ndaw nee na téléphone bu ndaw mer bi toog mooy mer bi nga doon defal sànq. waaye loolu lañ sant nag wa in jaahadaaka suñu lay def loolu suñu lay xiir ala am tushrika ci nga bokkaale bi ci man yàlla maa loo xam ne lay sa nekkul lakk ñela bi ci loolu ne ilmu xam-xam yàlla ne falaa tutiihumaa bu leen ci topp waaye terewul saa yu commencé dëkk la ñoom fii ñu nekk ci àdduna maxruufan ci njëkk soo topp na ko tamit da nga xam numéro ñu composé la. ana ba dafa tuuti jëm ci man yàlla su ma ilayee soog ko jëm ci man yàlla ma nekk nii waxu na moom dinaa leen solo nag ngeen liggéey Binta Fall. bi maa ci la xam ne ko du nekkul ngeen taala mo ah man moom mënuma lii xaaral gars yi. lii mooy suñu Luqmaan kenn ku nekk nag war koo ñooy nee na moom sëñ ñoxo moo nekk nii ah. su ko defee mooy tax boo gisu leen ko. bàyyee muy alal danañ ci mën a jëriñoo muy lu mu mënta doon danañ ci jëriñoo ay tooñ ci moom parce que xam nañu borom bi li la ma fi su Binta fekkoon Fall. ne tawxiid boobu nag lañu tàbbil ci xol yi day feeñ ci mbedd yi day feeñ ci kër yi day feeñ ci bépp l'islam dañ ne ak diina nasiif set la mais boo xoolee bi ñuy xayma xaw ma ban dëkk lañu njëkk tudd moo gën a salti ci monde bi deuxième mooy Sénégal njaber ñun ñooy troisième kon kay gars yi demaguñu fenn bu dee salti ñun la bu dee njaber lu ñun la te looloo taxoon yonente yi ñëw wala xat ba asna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullaha wa yajtanibu taaxut ci taaxut boobu li mu nekk moo tax dëkk bi gis nga ko wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahsuruhu yawmal qiyamati ama wooteeg yàlla képp koo xamante ne bàyyi nga ko ginnaaw dunda bu xat ngay nekkee dunda bu xat nag buñ la ko waxee kër gi nga nekkee doo jubóog sa morom tali bi du ngeen jubóo atelier ba du ngeen jubóo voyageur bi ngeen bokkal oto du ngeen jubóo moo tax gis ngeen ko yéen ñëpp tali bi tàggalante baa ngi barabu liggéeyukaay yi gis ngeen gaa yi ngeen seen tournage ñoom Salim ministre yi amul ne bu dee si mécanicien yi ñoom Saliou gis nga ñu ngi doorante marché ci biir atelier yi kër yi tamit même chose Ousmane jubóowu la Omar ah. te pourtant ñoo bokk benn traite lan moo leen boole seytaan loolu yëpp leen gis nañu programme seytaan moo tax sànq ma doon leen wax ne que da ngay dem ci benn kër ci loolu laa def analyse